bi moom ñun ñoo ko taxawal mën nañ ne tur yi sax ba mu jubee yàggut ci fan yi lañ toogoon ni di ci waxtaan rek ba taxawal ko muy tuddee ko taxawal suñu gox liñ si jublu nag ñun fii nii mbedd mii nii chaque année. loolu moo waraloon ren jii maam ñu taxaw ne maam sëkk boo au lieu que ñu ñëw di sëkk di jël suuf di ko sotti ci mbedd yi muy tawaat ñuy ñàkk loolu ñu ne nañ wut ay saako comme que amuñu doole yi maam sëkk mbedd yi ba nga xam ne ndox du fi mën a taxaw ñu wut ay saako def ci suuf gàll ko ci rancé ko ci taatu miir yi fi nga xam ne day am ndox ba fi nit daan wiiri di def 30 minutes pour àgg fa mu jëm maam mu koy jaar na mu ko daan jaaree nga xam ne bu daan def 5 minutes wala 10 minutes ci diir boobu mu koy def te du ko yàqal dara ci taataay yi. nag mën nañ ne dañ ci sant bu baax a baax suñu kilifa yi nga xam ne maam ñoo lañ bokkal koñ bi suñu waajur yi ndax biñ ko taxawalee dañoo taxaw ne dañ taxawal ab groupe WhatsApp boobu ñu taxawal nag moom groupe WhatsApp boobu ñu taxawal ci lañ dugal mboolem koo xam ne kilifa la ci koñ bi ba ci xale bi gën a ndaw te yor téléphone sax dañ ko dugal ci biir groupe bi nga xam ne lépp lu ñuy def maam dañ ko si dugal lépp lu ñuy def rek lu am lii suñu mébét ci koñ bi da nga ko ci dugal ba xamal leen ñun lii doon suñu mébét ba mébét boobu mënut a antu ñoo xam ne ñun lii lañ bëgg a def te jàpp nañu lii mooy gën ndax diggante bi jàpp nañu sëkk ak ba yëkkati ko loolu mënu fi am ginnaaw bi ñu taxawal groupe boobu nag dañoo lancé woon maam lu mel ne saari mën nañu saari kañor sax doon dajale xaalis ak yooyu bañ jotoñ see joxe lu bare man fi ren li lañ bëgg a def ren ji lii suñu xalaat mooy fexe def ay yoon ba nit ñi mën cee jaar mais bu fekkee déwén comme kilifa yi ni ñu si jàppee nii maa buñ ci gënee jàpp mën nañoo def lu raw li ñu def incha allah waaw mën nañoo dem ba sëkkoom gën a kawe bu fi paafaas awee tamit ba du taa ñun buñ sëkkoon fii ba mu kawe bu fi tawut feneen mooy taa ndax buñ jëlee exemple am na suñu benn dëkkandoo bu nekk ci kaw fii nii maam bundu këram da koo sëkk ba mu kawe ndox mi daan jógee ca kaw côté waa daan ka ndox moom ñëwutu ndax sëkk ba mu sëkk bundu këram mën nañu moom sëkk ngoobu mu sëkk sax xaw nañu arrangé ba suñ kilifay koñ bi sax xaw nañu am xalaat bu mel ne waaye jàpp naa ne bu fekkee nañoo bëgg a sëkk koñ ba mu kawe ñun fii buñ ko saafara tamit danañ lor ñeneen buñ saafara fii danañ lor ñeneen au lieu que ñuy yëkkati fii ba mu kawe comme loolu nga wax muy autorité yi li ñu mën a dimbale muy ay canalisation fii jàpp naa ne benn canalisation bi fa am muy canalisation bi nekk Daaru Xudóos te canalisation waaw tokkoro te canalisation boobu bu fekkee da nga ci bëgg a branché ab tuyau fii amul tuyau boo fi branché wala machine wala raakool boo ci mën a branché ba mu dem ba tokkoro ndax da nga jéggi tëli bi ñun fii nii konu si bele ji bu amoon ab canalisation ñun danañ mën a niñ def nii ba taxawal suuf ak yooyu danañ mën a def ba am machine pompe bu ñu def ba am machine pompe te danañ mën a def ba am ay tuyau wala wut ñun ñu ko gasal wala ñun ñu gasal ko suñu bopp ndax am nañ yéene jooju fexee yóbbu tuyau yi branché ko ci canalisation bi nekk ci corniche bi ndax lii Touba ci kanam lancé woon fan yi muy naatal Touba ville verte boobu suñ koñ bi tamit am nañ yéene def ko ci lool am nañ yéene def ko ci maam bu ñu dimbaloon ay garab maam ñu def ko ci koñ bii nii ñun moom am nañ yéene ji moom mi ngi fi maam koy xanaa yéene ji mi ngi fi doole ji mi ngi fi pas-pas mi ngi fi maam koy doole juñ ko defee maam doole moyen maam yu demee ne